أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Daarul Muxti mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital nuyoo bi ak ziyaara bi ki toog toogaayu borom Daarul Muxti di Serigne Abbas Mbakke nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu Mbakke te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp nuyoo boobu nag dañ koy teg ci loxol Serigne Aydara mi nga xamante ni moo fi teewaayu Serigne Maam Thierno mi toog toogaayu Serigne Dame Faty Mbakke mi nga xamante ni moom la ñu tuddee bis bi di beral ab nuyoo akub ziyaara sunum Serigne Touba ak Thierno di Serigne Mbakke moom Serigne Moustapha May Muna moom mi toog toogaayu Serigne Moustapha May ni ma ko daan waxee rek kaddu yi may yëkkati kaddu yi organisateur la ndax su fekkoon màggal gi sama màggal la kon may mujj wax waaye en tant que organisateur la yëkkati ay kaddu ni ma ko daan defee muy kaddu yi sant gi di ñi ma àndaloon di organiser ak ñi nga xamante ni bi ñoonu fekk si ak it wax leen déwén insha Allah bi kan la ñuy tuddee bis bi cant gi dama koy tàmbalee ci Serigne Abbas Mbakke moom borom Daarul Muxti ak njabootu borom Daarul Muxti gépp la ko dale ci moom ba ci Serigne Khalid ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yónnee nga fi ay teraanga yoo xamante ni defal na bis bi bu nu noppee itam nag dañ ciy teg njabootu Serigne Dame Ahmadou Faty mi nga xamante ni moom la ñu duppee bis bi te Serigne Maam Thierno teel a gis ak rakkam di ab taalibeem di Serigne Aydara Mbakke Mukarramu ñu indi fi loo xamante ni bii teel nañ ko fay indi lool bis bi tax koo jóg te loola defar na bis bi bu njabootuk Serigne Dame jàllee may sant sama Serigne bopp bi di Serigne Mbakke ndax moom bis bi Mbakke mënoon naa def ñaan rek waaye moom itam yónnee na fi heure bii démb la àndoon ak Serigne Mamor moom Serigne Mourtada ak fédération daayira yi États-Unis ñu demoon ci Cheikh Sidil Mokhtar bi ma ñëwee la fekk ay teraanga yoo xamante ni moo ko fi yónnee kon Mbakke noo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant Serigne Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous moom itam ñëw na fi indi fi ay teraanga ni nga xamante ni Serigne Mahamadan moom Cheikh Mohamad Awa Balla moom itam def na ko di sant surtout borom Daarul Muxti boo xamante ni ma nga bàyyi ko États-Unis di soxna Faty Issa Diop Mbakke moom Serigne Abdou Samad moom Serigne Mor Roqeye Bousso ak soxna Faty Thierno mi taaw borom Daarul Muxti ma nga nële toog dafa waroon a dellu waaye bis bi moo tax mu fomm ngir ñëw teewel si ko kon soxna si ñi nga lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant ñi nga xamante ni jàpp nañu ci bis bi yëpp Serigne Abdou Mbakke xalifa Serigne Cheikh Khady Mbakke taxawaay bi mu taxaw ci bis bi gis nañu ko di sant itam daayira bi nga xamante ni Serigne Cheikh Khady Mbakke moo ma boole woon ak ñoom muy Islaahu Daarayni te Serigne Mahamadan moom Serigne Khalid jiite ko bâche yeeg liggéey bi yëpp ñoo ko yenu waaye di sant sama daayira bopp muy fédération bi boole daayira Serigne Moustapha May Muna te Serigne Habib Diouf jiite ko waañ weeg
togg yeeg lépp ñoo ko yoroon ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant daayira wa kaana haqqan alayna nasrul muminin di daayira sëriñ Modou Mbacke moom sëñ Soubeyru ñoom itam tàngal kafe gaak lépp ñoo ko yoroon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant waa koñ bi nga xamante ni keroog alxames la ñu ñëw fii ngir seetal barab bi waaye di beral ak cant sëriñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mahamadul Mourtada moom yàlla daa dogal moo ma bëggal boppam léegi la fi ab taawam jóge di sëriñ Modou heure bii démb maag waay juram noo bokk nekk ca sëriñ ba waaye teewul yónni na ko fi tey kon ni nga koy sant bu baax a baax di ko gërëm di sant itam ñaar ñoo xamante ni bii na am samay goro lañu waaye nag taxaw yi nga xamante ni ñi ngi koy taxaw ci bis bi yor doomi nit taxul mu am bis nga taxaw ca taxawaay booba te mooy Koso Mbacke Gueye ak Massar Sarr Koso Mbacke lu ñu fi naan ci xeeti boisson moo ko fi indi te yàgg na ko fee indi ren jiitam Massar Sarr fekk ko ca carte d'invitation yi moo ko defar liñ doon taf ci mbedd mi yëpp itam moo ko defar kon buñ ko defee du ak ngorom le gu ñu ngorom leeg man yor sama njaboot moo tax waaye borom Daaru Muti miñ ko defal am na pay yàlla na leen fay sama doom di sama sëriñ di sëriñ Abdul Xuddus moom sëriñ Khalid Mbacke moom sëriñ Moustapha Maymouna ak sëriñ Modou waay juram nekk ca Arafa ñoom it yónnee nañu fi teraanga yoo xamante ni bii defar na bis bi di sant sama doom soxna Mberi Sarr ay booli beñe la fi indi ci fajar yoo xamante ni bii doy na waar lool moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di sant itam sëriñ Abdou Aziz Touré di xalifa sëriñ Adi Touré moom itam yónnee na fi ay teraanga ci bis bi dañuy wax ni ku lim juum du am naa problème ndax tàmbali naa te bindu ma te fi mu toll xaw ma damay naag xaw ma dina am ñoo xamante ni bii taxaw nañu ci bis bi te bu ma leen fàttee dana kiimaane lool waaye nag defuñu woon ko ngir bëgg ñu sant leen wala ñu gërëm leen bis bi wooteelu ma ko sama wayjur wooteelu ma ko sama maam borom Daarul Muxti laa koy wooteel te li koy firndeel mooy Serigne Khadim moom Serigne Abbas Serigne Bassirou Abdoul Khoudous mu yor kaddu gi moom la jox ndigal ngir mu yëkkati kaddu Serigne Abbas Mbacke mi moom màggal gi kon su doon maa moom màggal gi may mujj a wax waaye organisateur la xam naa danañu ne waaw borom màggal gi yor appareil bi di photo nag liggéeyaa ko na borom Daarul Muxti damaa organiser lépp lay def ndax dama jaayante sama dundu gi ak borom Daarul Muxti contrat boo xamante ni li tubaab di wax contrat indéterminé la di sant itam monsieur le ministre Khalifa Dia ndax man lu waay defal waa kër borom daaru mën nga ko defal te déplacement bi mu déplacé wu ànd ak une forte délégation bàyyi ko géewul ga nga xamante ni bii Serigne Aïdara am na fa daara mu teew si fi kon monsieur le ministre yaag ñi nga àndal ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di gërëm waa koñ bi ci seen taxawaay ci waañ wi ak lépp di gërëm itam sama njabootu bopp di ko teg ci loxol sama sëriñ di soxna Maymuna bintu sëriñ Abbas Mbakke ndax moom day Mbakke sama sëriña waaye wanewul loolu ci taxawaay bi nga xamante ni bii mi ngi koy taxaw ci sama wet kon moom lay jébbal cant gi mu tasaare ko ci mu bokkal kër gi ak waa koñ bi yëpp koñ bi gis naa taxawaay bi nga xamante ni bii taxaw nañu ko ci bis bi xam nañu ni Massayer Sill moom la fi Ibra Xëri fekk si woon ak Gumba Nduse ak Bolle Jaxate taxawaay bu mat sëkk la ñu taxaw ci bis bi maa ngi leen di sant di leen gërëm li ma waxoon rek xam naa ni am nañu jàpp ci bis bi ñoo xamante ni bii ku ci mel ni sama doom di sama tailleur di Abdou Salam bàyyi ko Touba tey ubbi wut tey tailleur bu mag boo xamante ni ñu bari dañ koo soxla mu ñëw yendu si fii moom itam kon Abdou Salam ñi ngi maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di sant la presse bi nga xamante ni ñoom xam nañu ni ci la bokk ndax Touba TV ngi nii Bichri TV bi nga xamante ni Madiama
may jëwriñ jëm moom ko nekk États-Unis fan yëpp mi ngi jokkoo ak man ngir bëgg seen jataay bi incha rabbi waa États-Unis xam ni bis bi Serigne Touba yónni woon borom Daaru Muxti Ndar ña ngi koy màggal Sénégal ñoom it ngir ñu man cee barkeelu di sant nag Daaru Muxti FM ci taxawaay bi woote bi yëgle bi ba fi mu toll muy def retransmission en direct di sant itam directeur u rajo Touba Mbacké FM di Omar Ñing ci ab taxawaayam di sant Mortala Fall Benno FM waaye di sant itam Cheikh Amar bi nekk ci UCAB FM bu Serigne Mamor kon maa ngi yemale foofu cant yi xam naa bu jàllee dinaa def communiqué ma ñëw tuuti rek ci li nu fi dajale tey ndax Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké yàlla nañu ko sunu borom fayal daf daan wax ni ay nit boo leen wooyee ba ñu ñëw nga war leen a wax ca la tax nga di leen woo nda wax ci sa waajur sax dafa bokkul ci ak nite bis bi lu bari daf cee daje ci man Serigne Touba bi mu bàyyi ko Touba gi nga xamante ni sunu borom juróom-ñaari at la ko mayoon ngir mu dëkk ko fa mu sanc ko ci 1888 ba ci weeru mars 1895 mu yebal borom Daarul Muxti mi nga xamante ni fu Serigne Touba masane la ko tàmbalee Mbacké Kayoor ba Njaareem moo ko sancal mu dem sanc Mbacké Bari ci weeru mars 1895 Serigne ba dem fa mars avril mai buur ba Jolof Samba Lawbe Njaay ñëw jébbal boppam Serigne Touba tubaab yi mer ca lool ndax am na gouverneur bu ñu doon wax Clément Thomas en 1889 moo joxe woon ndigal ngir ku am ab sab canton ku ca murit nekk dàq leen ñu génn ku am province ab murit nekk fa dàq leen ñu génn ca la Tanoor Goñ jëfam jooju Serigne Moussa Ka di wax ci Jasaawu Zakor te jëfoon ko ci keroog da leen a woo fa pencum làmbaay dinaa leen tàggale ki laxasaay keroog da leen a woo ci urmbal ñuy kenn non Farba Jàngay darmbal muy bocc ay gobar di feeñal dàmb di boole dóor ak yow te amul far jàmm te naa baleen Cheikh Bamba mbaama rendi murid ya yëpp ma nga naan ba mandi murid ya naan ko Bamba nas na ruu yi yow ma axlas ci yow faral tey nooyi Serigne Momar Mané ko tontu booba naa ko da ngay kàcci dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax non lànk notaakoon yooyu di tubaab yi nit ñi ñuul yi bu ñu leen masaan jox ak pal dañuy mel ni ñu màndi di leen jëfal jëf ju ñaaw ndax Tanoor Goñ jëf jooju mu doon jëf la ko jiitu ci 1887 ca Yacine Fall mi nga xamante ni moo doon teeñ ca Bawol moom song na ko ngir bëgg a nungu nguur ga tubaab yi dajale ab xare ñëw fekk ko ngaabu gii mu rey le lieutenant Méné ma ko jiite woon ak Abdoulaye mi nga xamante ni moo doon interprète ba doon doomi Boyel Magdad waaye tubaab yi amoon nañ ci moom yaakaar moo tax ba mu reyee monsieur Méné waxuñu ko dara 1890 ñu folli ca Yacine fal ko def ko muy teeñ ci Bawol te fekkoon na ñu digoon ca Yacine ni ko ku dul ko sant Fall dootul falu dammeel itam dootul doon dammeel ca Kajoor doon teeñ ca Bawol ndax booba am nañu jafe-jafe ak Lat Joor ñu siñanteeg moom contrat boobu dañ ko ni teral Lat Joor bu mu duggati Bawol waaye teeñ Tanoor jëfam joojee mu jëfoon lan la ko ci tubaab yi fayee bisub Tabaski lañu ko invité mu ñëw Tiwaawoon ñu poson ko ba mu waree fasam di ñibbi ca yoon wala faatu ba fi Clément Thomas jógee ñu indi fi de la Motte mu tàmbalee sonal sëriñ bi ba ci weeru mai woowu nga xamante ni ci la sàmbalaw bi jébbalu ñu jële ko fi indi fi koo xamante ni bii nag dañu koo tàggat ba nga xamante ni la ñu bëgg dana ko mën a def muy Louis Moutet bi mu ñëwee par décret du 16 juin 1895 ci la ñu créé AOF di Afrique occidentale française gi nga xamante ni bii juróom-ñetti colonie ñoo ko composé woon muy Sénégal Mali Mauritanie Guinée Niger Côte d'Ivoire Burkina Faso Dahomey muy juróom-ñetti réew bi mu toogee dafa woolu sëriñ si nekkoon ci juróom-ñetti réew yépp Ndar ba ñu ñëwee mu ni leen kat
dañu wut kuréel goog mooy AOF danoo am loi yu bees yoo xamante ni bii dama bëgg ngeen signé ko wax ni nungu ngeen ko ñu ni ko loi yi lu mu doon mu ni leen bokk na ci jigéen sañ a am carte taxaw ci mbedd di jaay boppam ak débit de boisson nga am autorisation di jaay am ñollu ak lu ni mel sëriñ sa ni ko xalaatuñ ko duñ ko signé mu ni leen du ngeen ko signé ñu ni déedéet mu ni leen baax na am naa gaynde yu xiif yoo xamante ni ñi ngi fii ci jardin d'essai da ngeen ko signé wala ma boole leen a gaynde yi tëj sëriñ sa daje ci seen biir nii sunu borom moo nu gën a jege sunu reeni xol yi bu nu ko signé wul dañuy xaru bu nu ko signé yàlla xam na ni bañ a faatoo tax waaye gëmuñu ko ñoom ñëpp ñu signé ko ñu bàyyi leen ñu dellu sëriñ Touba ña ngi ko doon yónnee ay convocation waaye buur njàmbur ak ña mel ni moom ñoo daan gàllankoor convocation yi ba sëriñ bi musu cee jot ba mute mer lool bi sëriñ bi yégée ni mute mer na te sëriñ bi jotul convocation ci la bind leetar jox ko loxob ndeyjooram ba rakkam ja taalibeem ba sunu jàmbaar ji tëdd ci pencum boppam di borom Daarul Muhti ni ko Ceerno kay yóbbul ma leetar bi boo demee sa loxo ak loxol gouverneur ba ko borom Daaru Muhti wane gannaaw di dem mu di ko Ceerno mu ni ko Mbàkke bi mu ñëwee sëriñ bi ñoddi ko taf ko ca lay nuroog dënnub doomu aadamaam bam ni ko Ceerno demal ak sunu jëmm nu des ak sa joj moo tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla na ko sunu borom fayal nee na sunu bàyyi Ceerno ba mu eggee ca gouverneur fulla ja ak fayda ja moo tax gouverneur mute ni ko moo doon tëj sëriñ bëggoon a tëj boole sëriñ si ak gaynde booba ku mu wax nga ñëw mu dagg sa bopp mbaa mu gas la suul kenn du ko ni lu tax borom Daaru Muhti xalaatut ni bu demee dañ koy jàpp wala dañ koy tëj ndigal jóg na rek naa jëfe ndigal fulla ja ak fayda ja tax na gouverneur ni ko yow xam naa ni ci moom nga jóge mais envoyé woon naa benn délégation boo xamante ni bii benn détachement boo xamante ni l'administrateur de Saint-Louis di Leclerc moo ko jiite danaa ko yónnee un télégraphe fu mu ko fekk dana fa campé ba ëllëg ci tisbaar bu sëriñ bi génnul nag danañu songu Mbàkke Bari Cheikh Abdoul Ahad nee na sun Baay Ceerno ni ko fas yàlla daal di jël saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar Ñaan Ngunjure bi mu ñëwee sëñ Omar Ñaan Ngunjure ni ko damaa soxla fas woo xamante ni du tële sëñ Omar Ñaan ni ko fas wi ci wanag wi day yafalu yetti at a ngi ci waxuma la tële waaye tërëf du ko def borom Daaru Muhti ni ko nañ ma ko takkal bañ ko takkalee mu war fas wa dem fekk Leclerc fa mu campé ca Bodi Leclerc ma ngi koy nettali ci rapport bi mu def ci le 15 août 1895 ni Ibra Fati le frère du marabout arriva à mon campement vers 2 heures de l'après-midi nee na bi mu ñëwee ma fàttali ko lan ko waxoon ni ko boo ma manqué de parole li nga ma wax bu deñee suba ci tisbaar danoonu song Mbàkke Bari nee na booba soldaar si tasaaroo nañu am na lu toll ci juróom wala juróom benn soldaar yu fa nekkoon ma woo leen ñu jël ne seeni jaasi ngir tiital borom Daarul Muhti Leclerc nee na bi ñu yëkkatee seeni jaasi ngir tiital ko daf leen a xool rek daal di muuñ mu ne muuñam googu de ça veut dire beaucoup de choses mu boole ko ak ma Abdoulo ak ku ñuy wax Amady Ndiaye ba ñu doxee ba jant soo ma Abdoulo ni borom Daaru Muhti nan fanaan ba suba ngir bëgg li borom Daaru Muhti wax dañ borom Daaru Muhti da ko man du ma fanaan mu ni ko man damaa gëmmente kon ànd ak Amadou Ndiaye ba ñu doxee tuuti Amadou Ndiaye dàq aw fasam ni faraj ci gajj bi borom Daaru Muhti des fa loolu ñuy wax gëlëm wala réer mu def ko waaye moom Serigne Touba moo ko jàngal fànni xam-xam yépp li ñu ilmu nujum wala ilmul falak di xam-xamu biddiw ñu di ko wax astrologie ci en français moom la ko Serigne Touba jàngal kon ci biddiw yi ci la gindiku sëñ Abdou Lahad nee na Serigne bi mu jullee fajar ba noppi léeg-léeg mu ñëw ni ndax Ceerno egsi na ñu ni ko egseegut nee na bi mu sëlmalee borom Daaru Muhti egsi Serigne bi lëng ko ñoom ñaar ñu dox jëm ca kër ga borom Daaru Muhti di ko nettali yoon wi Cheikh Abdoul Ahad nee na mu ni ko Ceerno mu ni ko Mbakke mu ni ko bu ma yàggal dara jërumaa wax ndax loolay nuroo ko dett mbeer démb ci takkusaan ba ngay waxanteeg nasaraan bi xoronoom yi doon dox ci seen tànk yi maa ngi jàkkaar la woon ak moom mu ne ko Cheikh Abdoul Ahad nee na Serigne Touba
bi mu ñëwee bay bëgg a dugg ci kër gi dafa tudd yàlla ca kaw ni ko Ceerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa xaraam kon nañu ma takkal fas wi nga waroon ma war ko te dem daal di dajale njaboot ga jël loxob ndeyjoor ba teg ci boppu Cheikh Moustapha al Karim loxob càmmoñ ba mu teg ko ci boppu Cheikh Mahamad Fadal Mbàkke ni leen dénk naa leen yàlla mi nga xamante ni loo ko dénk du réer dénk naa leen yonent bi dénk naa leen seen baay Ceerno daal di war fas wa daal di sant lépp lu sunu borom dogal muy gaawu di fukki fan ci weeru août 1895 dëppoo woon ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukki at ak ñett mbooloo mi ñu may nu déglu ñu yegg ñu daaneel rek keroog bi borom Daaru Muxti tàggoo ak Serigne Touba ca fajar ga am na jëmm ju fa teewoon joo xamante ni way juróom da koo jëloon joxoon ko sëñ Mor Anta Sali ca Mbàkke Kajoor bi sëñ Mor Anta Sali làqoo mu ànd ak sëriñ bi Mbàkke Bawol Daaru Salaam Touba ba foofee di Mbàkke Baari waaye keroog bi sëriñ bi tàggoo ak borom Daaru Muxti ca jàkka ja la daal di ni groupe sukk tàllal ay loxoom borom Daaru Muxti ni ko aslamtu nafsi jébbal naa la sama bopp addina ak alaxira soo demee ci marché yëpp borom Daaru Muxti sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ni bisub keroog la ko sayar sahidu jébbal mbiram fa bari mooy sahidu texeg murit gii la turam way seere moo njëkk a jébbalu keroog fa bari ma sayar sill moomee nag mooy way juru bàcc sill mi sama wayjur kon nun bis boobu sëriñ Touba tàggoo woon ak borom Daaru Muxti keroog la nu tabbi ci loxol borom Daaru Muxti keroog la nu tàmbalee doon alali borom Daaru Muxti kon bis bi yaari mbir def cee daje ci man njàmbaar ga borom Daaru Muxti defoon tey ku mu neex fëgg sab dënn waaye la waykat ba wax ni keroog ba daam di dem jihaar Ceerno la ñëpp daa siyaar tey nag fu neex waaye mu siyaar ay nan gërëm borom koso dalu wax ni borom Daaru Muxti ba muy ànd ak Serigne Touba te booba kat kenn xamagul yoonu murit ndax amagul jébbalu it boo xewagul daam rek ak borom koso kon borom Daaru Muxti yàlla na ko sunu borom fayal kon maa ngi jéggulu maa ngi bëgg a guddal waaye nag tey dafa am loo xamante ni am na fi mooy Bichri TV bii nga xamante ni télévision la bopp moom mën na maa war ci alxuraan ni léppam Serigne Touba la ko jébbal ndax maa ngi collaboré ak ñoom di leen jàppale ci liggéeyub Serigne Touba bi ak Touba TV gii defe naa ni Maqaama TV itam teew na fi kon loolu rek laa doon tënk ci bis bii borom Daaru Muxti ci jëfoon jëf joo xamante ni yoonu murit dootu ko fàtte jëfi Cheikh Abdoul Khoudous nag daan wax ni borom Daaru Muxti suufewul bañ koy yëkkati nëbbuwul itam bañ koy feeñal waaye nag média yi dañoo tas léegi borom Daaru Muxti jàngalul sëñ Modou Moustapha borom Daaru Muxti jàngalul sëñ Massamba borom daaru jàngalul sëriñ Fallilou Mbacké waaye werekaanu yoon wi nga xamante ni jamono jooju muy wax mën nañ ko woon a jàppe ab journaliste muy sëriñ Moussa Ka lan la wax ci Cheikh Moustapha al Karim maam Thierno Faté ko dalal baasiina ba bàyyi ba delsee la ko def yaasiina ba mu bindee te moom kaamilam bu njëkk sëriñ bi yónni Abdoulaye Ndour en 1898 mu ñëw fekk ko guy nguuraa gi nga xamante ni fa la yaa xafaaru zunub Cheikh Sidil Makhtar sëriñ Cheikh Awa Balla feeñe sëñ Moussa Ka nee na ba Abdoulaye di dellu min Konakiri maam Thierno jox ko addiyam aka bari booleeg mbindum taawam ba am ni Moustapha Cheikh Bamba yor ko muuñ ni Thierno xat wa fa kon borom Daaru Muxti yàlla na nu ko sunu borom fayal may dellu di feddliwaat ak cant ci njabootu Serigne Dame Faty muy njaboot gu góor gi ak njaboot gu jigéen gi ak taalibe yi teg ko ci loxol Serigne Aydara ngir mu tegal ma ko ci loxol Serigne maam Thierno Dame mi toog toogaayu Serigne Dame Faty Mbacké bokk yi kon lii rek laa amoon ci lu ma doon tënk doon ko yëkkati ci ay kàddu
di leen xamal ni xalifa Gàddiyal moo dugg si noonu Serigne Mourtada Amar ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax moom Serigne Mor Farouma Amar sëñ Mourtada ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax kon moom itam day sama sëriñ di sama xarit yàlla dogal tukki ñuy ànd ak Serigne Mamor di ko def bokk na ci ñi nga xamante ni bii ñoom laa ci gën a jaxasool kon maa ngi jégalu rek kon Serigne Mourtada ñi ngi lay dalal bu baax a baax bokki daal kon kàddu yi laa amoon ci lu ma doon yëkkati maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi jàpp ci bis bi ñi fi indi ay teraanga maa ngi doon bëgg a fàtte Serigne Malay Diop naam sama doom la yor waaye am ndugg puut démb jël oto maam Faati indi ko man maa ko ni bu mu teew si waaye naroon naa teew si li ñuy wax ni bët day fattu te xam naa ni keneen dina ñëw kon sëñ Malay Diop moom itam ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm maa ngi jéggalu daal ñi nga xamante ni jàpp nañu ci màggal gi ñëpp defuñu ko ngir man waaye borom daaru bi ñu ko defal am na pay Serigne Touba ma doon yónnee am na pay borom daaru Muxti ma mu yónni woon am na pay kon yàlla na leen sunu borom fay ci jéego yi ngeen dox ak lépp loo xamante ni waaye def na ko ci bis bi yàlla na ko sunu borom ful kon fi may daaneel rek mooy incha rabbi waaw sëñ Modou Konte yi moom itam indi na fi mat ak soxna Anta Sarr ñoo fi indi matt ñëpp mënu ma leen lim mais dinaa def ab communiqué ci ak dal ngir bind ko kon mbokk yi lii laa doon yëkkati di leen xamal ni incha rabbi déwén bis bi kan la ñu koy tuddee jàmbaar ji nga xamante ni dunduk waajuram moonu ko karmatal di imaami borom Daarul Muxti Serigne Bassirou Anta Niang moom la ñuy dundee bis bi déwén incha rabbi yàlla nañ ko fekkee jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah